Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
اسمعني أربخ ولا خلزات الأدب tambur bajung nangir watu njil macayo jàpp julle góor la ni salo bari faale bolen xamul góor gi mama naay mbarum diine bolen xamul góor gi mama naay mbarum diine bay lay mingal deful jaayu boo jaayo aras jaayo borom ñenel wurus boo jaayo aras jaayo sidi bay lay ne na ma feeñoon makka dellu si baax ba dellu feeñ yoo waaye bi xëccoo yoonu makka ba leen xamul góor gi mama naay morom diine xanaa xamoo ni taalibe Baay Laay dafay set ndax Baay Laay yàlla rek la woot wotewul puukare di ca wote laay sidi Baay Laay yaa maxsaral insi wal jinni ni rasulillahi ilaykum li la Baay Laay woon tambur bu jinni ngir wote ngir ma ca yoo jàppa ju lekk woor la ni sàllo bari waane may naa la ñaar ñi nee na nga àggo seen may naa la ñaar ñi Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.